ak vendredi 6 ak samedi 7 fële ca ville de Dakar loolu publicité la woon dinañ ci ñëwaat incha allah dafay baax tamit benn instant ñuy liggéey tamit am ñoo xam ne dañuy ñëw encadré ñu di ñu jàppale si li nga xam ne dañ ci nekk ça fait du bien kon gars yi ma leen di kontaane oustaz ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop Khass ñu ngi lay nuyu di la ne bienvenue ci kër gi ubbil sa micro dee yi bëri na Sénégal biñ ci mujj dégg it mooy li xew foofu ca yaa ma gën a xam banlieue ba rawatina ca côté technopole muy deew Abdoul Aziz Dabala ba léegi mbir mi leeragul ñu ngi si naan demal dikkal ñu ngi si tudd ay góor te si tudd ay jigéen noo ko déggee noo ko jàngatee ak accident yi bëri na fan yi ci tëli yi dee yi bëri na Sénégal ñu ngi naan Bargny am na xale bu jigéen bu ñu rey Grand Yoff am na ku ñu rey Yëmbal am na ku ñu rey lépp tay la ak fukki nit ak benn dee nañu sànq sa nduróol tay la fa Tuubaa it am na ku fa dee tay si mbir courant tay la dee yi bëri na Abdoulaye Diop Khass kàddu gi yow lañ koy jox nga wax ñu lu xew. bon asalaamaaleykum wa rahmatullah Kali maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di ziar mboolem koo xam ne fekk naa ko ci live bi maa ngi leen di nuyu bu baax xam naa bu ñu limee rek dañuy juum moo tax dañuy préciser rek di nuyu it mboolem ñoo xam ne ñu ngi seetaan live bi di wax rek xam nga Sénégal moom bu ñu ko waxee dañoo xamee benn kàddu mooy Sénégal benn bopp la loolu moom ñëpp xam nañ ko te ginnaaw ba mu nekkee benn bopp boo gisee sa réew dara day dem ba en général dafay mujj di la tiital Sénégal léegi damay wax ni képp ku tiitul rek Kali xamoo fa nga jëm wala xamoo ci li nga nekk parce que bu ñuy wax Aziz Dabala macha allah ñu ngi jaale ay mbokkam di leen wax dee na nag dee bu metti waaye man li may wax rek chaque fois mooy dama naan dee gi metti na mais Aziz xam naa moment bi mu tiimee kanam yi bi jàkkaarloo woon ñu koy rey non defe naa déception boobu sax moo gën a ñaaw dee bi parce que foogu ko woon ci àdduna parce que olof dafay faral di wax ni lii raam jëm ca ñag ba bu fa amee pax du baax te Sénégal fi mu ne Kali doy waar goo xam ni mara day taay xam nga sànq ñu ngi wax ma lay leeral fii ci sama koñ daanaka soriwul dara ndijaay ju jël paaka jam jarbaat bi maanaam dafay dem ci demin boo xam ne yow sa bopp da nga naan Sénégal ana jikko yi nga xam ni moom lañ ñu xamee woon lan la xam nga dama mus a wax benn wax bu am solo gis nga Kali démb dama la seetaan ku mel ni Zeyna wax loolu keneen ak keneen wax loolu mooy li jëm ci peine de la mort pour ñu appliquer ko fii Sénégal te loolu lu am importance la ndax li tax mooy gis nga dëkk bu mel ni Gambie dëkk bu tuuti la woon mais boo xoolee jamono bi fi Yaya Jammeh nekkee Kali daawoo dégg nit di doxantoo paaka wala ñun la rey nañ fa kenn wala agressé nañ fa kenn mosoo koo xalaat ci kaw suuf mais da ngay xool jamono bi fa Yaya Jammeh jógee Adama Barrow ñëw ci lewetam da ngay xool dëkk ba après sécurité amatu fa rey yi bari na te lu nekk yaa ngi ko fa commencé woon di gis parce que dëkk il faut par exemple ñu am lu ñu ragalee man damay wax ni couvre-feu bi ñu indiloon tiitaloon ci Sénégal yëpp damay wax ni jamono bii la couvre-feu bi jot parce que dëkk bu melee nii da ngay jàpp ni dañ naan benn ñebe la ci cin mën naa yàq ñebe yu bari da ngay profité nag nga ramas xool lan mooy yëf yi dëggantaan jaay ak ñi nga xam ne tey par exemple war nga leen ni delloo si dimbali leen bu leen tëj sànni noonu déedéet mais nga dimbali leen waxtaan ak ñoom peut-être ndeysaan ñii lii moo leen ciy dugal wala ñii ci xeet bee leen ciy dugal pour nga xamaat yow fi ngay teg sa tànk fan la parce que Sénégal actuellement Kali metti na ñu ngi wax ci cadre par exemple Nabou Leye li may wax rek xëy na justice bu àtteegul mun a wax kii wala mun a wax lu jëm ci lee mais lu ci ëpp solo rek mooy man chaque fois dama koy wax xam nga li ma jéem rek dem maa ngi leen di seetaan ci moom ça veut dire bu ñu nee nit ki dafa woo magam ni ko nañ dem ci kër goo xam ne yàgg nga fay dem nga tëb woo mag ji ni ko nañ fa daje ba pare bi nga ñëw danga ko di tuggal kon xam nga ni yow am nga loo yëg moo xaw ma nag exact waaye ci sa xalaat da nga naan am loo yëg moo tax ñi woo dugg ci kër gi parce que man boo tàmmee di ñëw sama kër bis jot nga mën a woo Kaliphone ni ko noonu nañ ànd kër xaas te bi nga ñëw da nga yor caabi mais bi nga ñëw da nga ni nañ dugg léegi te Kaliphone yàgg di ñëw ci kër ga kon bu xel kii war nañ ne waa Kaliphone léegi lan moo waral kon mu war a tëb rek daal ni non lii am na loolu rek moo ci xew a luus ci sama bopp ci cadre de trop parce que xëy na nag man dama jàpp ni aussi Aziz daf leen a ëpp bopp parce que dafa am deret yoo xam ne bu ñu laalee suuf daa tàng jër ko ci laale day saf-saf pour nga rëcc ci sax day jafe ça veut dire lii Kali dafay baax te lii ngay def ni c'est très important man looloo tax ma dugg Kali parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk tey bu baaxee ñun la baaxal bu bonee ñun la bonal parce que bu ñu nee sa mbokk jullit tey par exemple moom lañu rey dana la métti rawatina xeetu reyin bu doy waare bi nga xam ne tey moo fa am man mucc ma ci keneen mucc ci kon yu mel nii dafay baax nag état Sénégal gën a dugal seen loxo bu baax a baax ci réew mi te xam ne actuellement moom ni ñu doon wax rek nous sommes tous en danger Kali ñun ñëpp dañoo nekk en danger parce que nag wóoratul
xarit moom ak à chaque fois li ma ci faral di wax rek na la ci ku la jige doy sa waajur wala sa soxna wala leneen parce que dëkk bi léegi kali doy na waar goo xam ne maara day taali parce que li may faral di wax nit léegi buy ànd ak yow sax mu ngi jàpp leen arme boo xam ne ëllëg bu ngeen tàkkalikoo moom la war a sànni ci internet moo tax dëkk bi léegi dara óoruti ci xarit boo gis kali li muy ñëkk a xalaat mooy lan la war a dencal kii ba nga xam ne tey bu musiba amee wala dara xewee rek loolu lay téye koo ci gis tey say audio partagé na ko ci beneen téléphone di xaar coow am léegi kii ànd ak yow di xaar coow te xarit dañ daan wax ni tey par exemple bu dee jotoon mooy taxaw par exemple ci sa kanam dox sa digganteeg dee parce que xarit boobu yàlla moo taxoon mais xarit yi léegi nag ça veut dire tey booy ànd ak moom mu metti xëy ñu gis ni tey par exemple yaa ngi jug tuuti wala yàlla mu ngi la commencé dimbali tuuti xolu iñaan googu des fois dafay dugal nit ci lu ne te seytaane foofu la gën a gaaw kali seytaane gis nga boo iñaanee nit dara rek xool ko ci moom chaque fois mu ngi gën a bonloo ci sa xol pour loo ko loree loolu dafay baax pour nit ñi di ci bàyyi xel te xam ni it olof dafay wax benn baat ñaaw njortu dañ ñu tuddul ñaaw njortu mais ñaw njortu la tudd jamono boobu lañ toll parce que boo ñëwul njortu yaa ngi ci musiba parce que kàmbal yi bari na musiba yi bari na pexe yi bari na te nag boo gisee tey par exemple nit di xëy di muslu ci pexe seytaane la Serigne Babacar Sy waxoon nee na seytaane léegi day dugg ci biir kër te day lekk ceeb kon ça veut dire daf lay woon kon seytaane nit la parce que li muy jax-jaxe ci sa xol ak li muy dugg ci sa xol maare day taali pour nga attan loolu dafay jafe kon nag réew mi vraiment nañu état bi gën a dimbali indi laat ñu nag kali couvre-feu bañ tiitaloon nit ñi booy kii fii nañ indi ko ramasse dëkk bi xool exact ñan ñi nga xam ne ñooy def yëfi jubadi ñu xam lan moo leen ci dugal ak yan pexe la parce que bëri na ñuy fanaan ci mbedd bu yàggee moo leen di dugal ci agression tey xooleen di jaay ci jam jarbaat boo ko laajoon lu ñàkk fayda la tey par exemple nit bu mënee rey nit kali ba pare bu tëddee mënul nelaw ak conscience tranquille ça veut dire mooy li ma la faral di wax rek xol bu doy waar mooy dem ba dugal nit ci loo xam ne du ko attan kon daal vraiment ñu ngi woo président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu gën ñoo jàppale ci sécurité nag bu ñu ko waxee koñ ba nga dëkk it ñu nit ñu nekk suñu sécurité bopp boo gisee loo war te gis ci koñ bi hôtel police su ko defee bu ñu ñëwee ñu xool parce que tey ñun ñoo mën a dimbali police ñun ñoo mën a dimbali gendarmerie parce que ñoom tey par exemple fa ñu nekk sori na mais kali ñun Sénégal nëbb-nëbbal bi moo bari ça veut dire nëbb-nëbbal mooy indi yi yëpp ngay gis parce que tey da ngay gis nit menacé nit nga waroon a dem boole ko li ci xolam mu mën koo génne wala ñu xool xam ni kat am na lu xew ñu mën a dindi loolu ci xolam mais loolu mu téye sa xol menacé la nga bàyyi ko toog di ko seetaan bis bu la rayee maara détail lan la ñuy wax pourtant waxoon na ko wala mës na ko proposé parce que bayle bi moo dem ba bari nit ñi nañuy bàyyi seen xel te delluwaat ci yàlla parce que dellu ci yàlla mooy bu ñu rey ku rayal nga noppal parce que tey boo ko defoon je me rappelle xoole Yaaya Jammeh jamono bi muy rey Tabara ndeysaan sénégalais boobu mais kali metti woon na mais après da ngay xool Gambie lu ñu lay wax du ñimewoo sax tudd turu président bi ñimewoo sax wax lu ci jëm ci rey pourtant yaroon na waa dëkkam ba nga xam ne tey par exemple sauvé woon na gali mun na dox ba 3 heures du matin kenn du ko agressé parce que li ngay jàpp mooy boo fi defee dara mun na la rey léegi dëkk nag sànq eggul foofu maara day taali mais état bi nag yërmande gi xëj na dama jàpp ni dafa bari waaye ci biir moom léegi dans tout ça en tant que yow moom jàng nga macha allah am na lu la yàlla may si xam-xam est-ce que tey nit am na lu mu war a mën a ñaan bu yeewoo wala buy tëdd ba genre dee yu mel ni yàlla musal ko si parce que ñëpp xam nañ ne tamit yàlla na ma yàlla musal si ñu rey ma wala si accident xëy na am na looy ñaan yàlla dala si musal lu mel ni tey nan la nit di def ba mucc xam nga dama déglu benn ndeysaan ki jabaram accidenté mu wax bu am solo kali mu ni jabaram moo ko doon jàngal ñaan bi ñuy wax pour booy dugg ci oto mais moom finalement dafa mujj accidenté dégg nga wax boobu maanaam dafa am loo xam ni xam nga nag d'accord naa ak yow ci côté boobu nga xam nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax yàcc rek wóorul ndax nee na loo defewul ni yàlla du ko seetaan na lu ko raw mais dafa wax benn ñaan goo xam ni moom Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ñaan googu nee na boo ko ñaanee jeex na muy fatiha fallaxi naasi pourtant ni la ko Serigne Cheikh waxee nee na gisul ñaan gu ko féete kaw mais ñun da ngay tàyyel ba maare day taali kane da ngay gis nit koo xam ne tey par exemple ci oyof boppam dana ko yóbbee ci musiba bu war a dal morom ba sax mooy dem dal ko ca parce que sénégalais tey bu dara xewoon fii taliba bu loon luy rey ñëpp lay rey de parce que bu dara xewoon fit ba léegi nga gis ñëpp daw dem seetaani ça veut dire loolu lañ dem ba jàngal ko ci sunu bopp mais li ci ëpp solo daal gis nga kali faral di saxoo njàpp c'est très important dana la dimbali ba li ci sa xol muy sauvé wu parce que li ñuy faral di wax Sénégal da ngay gis koo xam dafay dëkk di takk sauvé dëkk ak seytaane par exemple kooku pour mu mucc dafay compliqué parce que tey ñun loolu mooy sunu problème boo gisee tey par exemple lii yi yooyu xeweeg yëpp xeet yi mel noonu nga fay découvrir parce que ndeysaan des fois ci yërmande nit parce que li may faral di wax rek
li ci sa jikko munoo waat ni moo nekk ci keneen lii mooy sunu problème parce que yow sa ànd sa jikko parce que bu ñu demee ba naan nit war ma sa xarit ma wax la sa jikko kon xarit foor na kon àndandoo foor na moo tax nit moo war a tànn àndandoo bi ci jiitu Kali parce que du ku la neex rek àndal am na ci ñoom da ngay war ni kii sa nawle la wala du sa nawle loolu dafa am solo pour nit ñi di ci bàyyi xel waaye vraiment ndeysaan li dal Aziz Dabala ñu ngi mastawu fameem di leen wax nag xëj na lii dafa gën doo nekk nag metti na loolu di wax justice it nuñ ci gën a taxawee bii leçon la pour ñu wan ci Sénégal yëpp exemple ça veut dire buñ ko yombalee keneen jàpp ni bu ko defee nii la yombee rek. mais buñ ci wane waaw daana la foofu am lu mu la bëggoon laaj lu ndaw rek. ok buñ ci wanee exemple ba ñëpp teg ci seen bët rek Kali bu boobaa incha allahu rabbi jàpp naa ni képp ku ko nar a def di nga ne ñi ko defoon Aziz Dabala après fii lañ mujj sama xalaat. léegi selon yow lan nga yaakaar ne mooy andi lu mel nii nit comme ñu ne Aziz Dabala yaa nga dëgg nag ay Nabou Leye xarit de 10 ans 20 ans jékki-jékki tey ñu ngi tudd Nabou Leye si dee bi ak ay xarit genre wor lan mooy andi loolu tey xaalis la eenal nit ki la wala soxore nit ki wala lu waral loolu selon yow. xam nga dafa am benn baat bu ñuy faral di wax te dafay dal ñu bari mooy baatu jalousie maanaam baatu soxor Kali gis nga nit booy ànd ak moom munoo wat ni li ci soxol moo nekk ci moom mënoo wat ni nga mel noonu la mel xam nga yow mën nga bëgg nit xam sa bopp Kali ba mu wóor la ni yow tey par exemple wallahi bu tànkam doon métti nga tiim ko jooy mais Kali ku attana mën a jël paaka jam nit léegi rawatina dèjà li nga ci dégg yaa ko ñoo ko déggandul suñu bopp moom moo ànd ak kii moo ko dem jël fii moo ko dem yóbbu fii ça veut dire nag dafa xew luus nag ci côté boobu parce que le fait que tey par exemple am na loo xam ne tey Kali ñun ñëpp dofuñu ak aussi ay xel lañu yor mais gis nga baatu jalousie gis nga baat bu tuuti la mais Kali gis nga ku ko ci moytuwul wallahi lii daal nit ñëpp moo leen di yóbbee musiba parce que iñaan bi ngay dem ba iñaanee nit ki daf lay kii da ngay dem ba dootoo ko sax bëgg a gis léegi loolu lay dugal ci kii bugg naa mën nga koo def ni léegi su ko defee nag xelu seytaane day daal di ñëw seytaane nag daal di fees ci yow gëm loola ni lii nangam moo tax nit mën a préparer rey ay jours parce que chaque fois xel mi baaxul parce que xel mi mu lay jox boo ko defee ba pare ngay door ni waa man lii su ma xamoon ni lii ma ciy fekk du ma ko def parce que moment ba nga koy def gisatoo lu dul na fa kii bougé gisatoo lu dul nañ ko rey gisatoo lu dul nañ ko def lii parce que Aziz déglu naa benn vidéo mu wax Nabou doomam la ku ko nar a tàkkaleeg moom xam nga moom loolu la wax waaye li ci xolam la wax mais li ci xolu Nabou xamu ko parce que il faut nga gëm ni nit jàkkaarloo naa yow Kali reetaan ba maara day taali fekk wallahi boo xaroon xol ba mu nga ñuul kooku ceew il faut nit ñi ràññee ki la bëgg ngir lii ak ki la bëgg ngir lee parce que am na ñoo xam ne ànd bi ñu ànd yow intérêt bi ñu ci soxla rek buñ ko ci gisatul maara day taali léegi nag buñu demee ba gis ni intérêt bi rëcc na leen wala yeneen xarit ñëw na yow comme da ngay ànd ak sa xarit nga gis ne am nga beneen xarit rek nga gis kanam gi commencé changer nga gis ñoom ñaar bu ñu toogee commencé siisante kon ànd boo xam nga ni yàlla taxatul ne nit ñi delluwaat ci yàlla daal Kali loolu mooy sama xalaat man. léegi yow gis nañ fan yëpp nag macha allah sëñ bi accident yi depuis semaine bële ñu ngi naan fukki nit ak juróom dee nañu ñaar fukki nit dee nañu tey rek bu yoonu ndulloo bi fukki nit ak benn ak yeneen yaakaar lu waral loolu seytaan da koy waral wala dëkk bi dañ ko war a sangaat wala nit ñi dañ war a delluwaat ci yàlla wala dafa am ñu war a def lu xew. xam nga Sénégal yàlla daf ñoo may ay borom xam-xam dafa baax ñu leen di dellu di leen déglu ku mel ni Cheikh Mouhidine Samba Diallo macha allah dégg nga bi muy nettali ni bi mu duggee oto Kali nga mu gis ni jinne bi topp seen oto ni mu doon baajee oto bi Cheikh Mouhidine Samba Diallo ko nettali nee na korog dañoo dem ba dañoo tiit foog ne oto bi dina këpp nee na ba mu demee lu ko bàyyam wax santal yàlla ndax gisoo ndax dajewuk dara mu ni ko ankay nag nanga mu ni ko santal yàlla li leen toppoon dégg nga wax bi nga dégluwaat ku mel ni Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum xam nga daf la junj ba am solo moom Serigne Cheikh te bàyyiwuñ ci xel mooy nañu sang réew mi mu ni xool déglul de mu ni nañu boole xol yi wala ñu sangee ko direct léegi Kali jinne bi dem toog jàpp ñàmburam tey par exemple Sénégal xeetu sacrifice yi fi xew ñun ñëpp ñoo ko gisandul suñu bopp tey par exemple bala ngay am jàmm rey dara Sénégal tey da ngay gis koo xam ne sax bu la nit waxul tuural deret pour yow defalu la dara te tuur deret boobu mu musiba la rek il faut nit ñi bàyyiwaat ci xel Kali nit li ngay dem di ko neexal yaa ko gën mooy jinne nit moo ko gën wala xat karab naa bani aadama la yàlla wax lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal kon waxul jinne kon boo demee bay jaamu jinne rek dèjà yaa ngi ci erreur léegi nag jinne boobu moo lay dugal ci lu ne des fois nga gis nit koo xam ne tey par exemple Kali la mu def tax na tey par exemple mun na tëb rey nit sax te du ko xam parce que tey par exemple loo xam ne yow yaa ko woo ci sa bopp mu dëkk ci sa biir yaram man laa contrôler mën a doxee yow nu la neex mën laa dugal ci musiba boo xam ne da ngay pare yéemu ci sa borom ça veut dire moo tax nit ñi ñoo war a delluwaat ci yàlla xel yi gis nga li ngay xeeb
mooy sa kaaraange gis nga tey jàpp boobu ngay faral di jàpp masa yooyu ngay faral di def say cër bu ci nekk rek lam lay fànkal tey boo ko xamoon da nga naan dootuma tàkkoog jàpp mais Sénégal nga mën a gis tey ku xëy kali fees dell ak sobe mën a dugg oto ni lay dem tukki donc koy gis ci Sénégal ça veut dire da ngay dem ba da ngay comprendre ni mooy xam nga bàyyi ma yi li ñu uteeg ñoom lu mel noonu la côté boobu nit yàlla dafa la jox xel nga gis koo xam ne day ñëw néegam rek kali te Serigne Cheikh jàngale bu am solo kali dafay wax ba ci sa néegu bopp boo duggee waxal asalaamaaleykum ndax am na yeneen yoo fa fekk yoo xam ne mënoo leen a teg bët léegi nag da ngay gis koo xam ne dafay ñëw rek ibbi ridoom rek dugg tëdd ci néegu lëndëm te li ma la wax ni boo ko laajee mag ñi danañ la ko wax da nga daan dégg timis bu jotee mag ñi ni la taalal dara ci néeg bi nga xëyat ko waaw léegi lu tax mag ñi doon def loolu di nga fa taal almet wala nga jël benn xal teg ci kuddu teg ci néeg bi parce que loolu daf doon la am lu mis yi nga Serigne Cheikh nee na aada bu la magee bàyyil dégg nga wax boobu kali te nee na boo rombee ci mbedd nee na nga gis ñu gas pax bu rëy ay xale taxaw fa naan pax bii ku ci jaar surux nee na déedéet teggil te naan yéen a ñime yàlla waaye bu fa jaar ça veut dire mooy bul di beñal bul di araamal lépp looy gis ci àdduna parce que àdduna kali kenn xamul gis nga tey booy xeeb dara tey bu la jaan màttee pourtant da ngay dem ñu lugal la ko mu wàcc mais am na jaanu seytaane yoo xam bu la màttee dem nga ñibbi yombal xëyam léegi nga gis mag ñi daan la jox benn reen boo xam ne ci garab lañ daan jël ni la takk ko ci sa tànk boo ko takkee boo jubee jaan bi mu sab waa léegi loolu musul la garab googu ko fa samp du yàlla il faut nit ñi delluwaat ci yàlla garab bi du xaasa ko fa tam du Californie ko fa samp yàlla moo ko fa samp des fois nga gis garab boo xam ne ci àll da nga xam ne lii nit roosewu ko te yàlla amul hasard lu mu def rek am na lu tax ça veut dire il faut ñu delluwaat yaraat it suñu bopp kali yar suñuy jikko parce que boo yaree say jikko jomm ngaa am na ñoo xam ne yoo mënuñu koo rey am na ñoo xam ne seen xaru tabaski mënuñu koo rey ça veut dire moo lay wan ni xol boobu leen yàlla dénk mënuñu mais xol boobu nag li koy gën a dëggal li ko gën a sellal mooy jàpp ak julli c'est très important pour jullit di ko def kali yàlla bu la santee dara lim ci jublu mooy lan pour nga sa kaaraange bopp la parce que yàlla moo ñu gën a xam ñun lum ñu sant rek ci ñun la parce que yàlla ñun jullil ko amuluñu importance jàppal ko amulu ko importance ndax moom moo ñu bind mais boo gisee mu sant ñu ko rek ça veut dire pour sunu sécurité la ñun moo tax ñun ñu war a delluwaat sunu xel ci yàlla. léegi souvent lu mel ni am nit taxaw fa leen ne saytaane la rek saytaane bari doole est-ce que saytaane day def loolu nit jékki-jékki sa xarit bi nga doon àndal saytaane dugg la ak luy saytaan sañ xaaste. waaw xam nga saytaane ça veut dire boo ko waxee wax bu am importance la parce que li tax nga ni auzu billahi mina shaytaani rajim mooy yaa ngi ñaan yàlla mu musal la ci saytaane léegi li tax mu lay musal ci saytaane ça veut dire mooy saytaane boo gisul xam nga gisuloo ko maanaam léegi te saytaane boobu tey par exemple kali jëkkër ak jabar dañuy gis nga niñ jigee te pourtant mën na leen a jàpp ba léegi ñoom ñaar kenn ku nekk rayante ba deret génn te bu ñu paree wallahi li ñu jote lu ñàkk fayda la parce que am na ci loo xam ne ci xolu nit la nekk moo tax nit ñi di jéem a di war di bàyyi xel ci côté boobu parce que tey gis nga kali dara dafay am nga yenn accident yoo xam ni boo laajee tey chauffeur ba doon dawal dafa lay wax ni y a quelque chose parce que dégg nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mus na wax bu am solo nee na tey dafa am jinne yoo xam ni beñ nga ñu beñoon yonent bi ba tey la raw nee na dañoo bon ba bu ñuy dox ci miir la ñuy dox Serigne Cheikh a nettali nee na am na ci koo xam ne bi mu ko fekkee ci saal bi mu ko bëmaxee bu dul woon table bi day gaañu nee na am ci koo xam ne dafa dem ba jubali ci photo Serigne Babacar Sy bi di ko xool ba mu neex ko mu génn dem waa léegi luy dox ci miir mën a ñëw ba ci yow dugg ci kii ca léegi yow imagine toi tey kali nga gis koo xam ne tey inspiration lépp ci douche la ko bëgg a def par exemple am na ñoo xam ne tey bu ñu duggee douche lu mu lëndëm mais kali kon koo xam nga ni seytaane fees na ci moom del pour ma inspiré wu foofu mu dugg ci douche fay lamp taal musique yokk ko ba mu sës ça veut dire kon koo xam nga ne am na lu nekk ci moom loo xam ni maare day taali da ngay am sa jabar tey par exemple mu mën na taxaw jàkkaarloo yi ni la ñaan may ma sama baat bëggatuma la ngeen def ci kii mu tëb taali génn dem te suba bu yeewoo buñ ko ne yaa ñaanoon baat sa jëkkër du ko parce que seytaane mooy li jigéen nit ki di dund ak moom di xalaat di parce que bu demee ba bari ci sa yaram moo waral booy xalaat moom lay doon 100% booy wax moom lay doon 100% parce que nekkatul yow mais gis nga si ñi ma lay wax kali diiñal naa la ci alxuraan julli juróom ku ko saxoo di saxoo njàpp jigéen bu foo amee ngant am nga ngant gis nga yàlla tey liir bi nga xam ne juddu na kali gis nga yàlla sëfeel na ko boppam parce que moomin la xamagul dara moo tax tey dañ naan la buy jooy guddi bàyyi liir teg ko fi parce que yàllaa koy sàmm xoolal da ngay gis accident nga gis tey par exemple liir bi ñu mën ko cee génn te moom faatuwul te boo xoolee yaa ko uufoon faatu na parce que yàlla moo koy sàmmal
boppam mais ñun nag ci sunu problème dañuy wax gëm nañu yàlla ci sunu làmmiñ mais óolute gi moom moo deskali parce que tey par exemple Sénégal dëkk la boo xam ni dañ koy wax te dee dafa naqaree dundee te neex a deewee maanaam tey da ngay gis nit bu dee ku baax la woon ku def lii te moment bi muy dund buñ ko tegoon sax nga ni nangam lii mooy sunu problème kon ça veut dire dafay baax nit ñi bàyyiwaat seen xel Kali c'est très important pour nit ñi bàyyi seen xel ci loolu waaw sama xalaat. am na solo ba léegi rek xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan bëggoon nañu vraiment jokkoo ak yow gis naa ne ay jamono yaa ngi dem ba Gambie macha allah di fa def liggéey yu am solo jamono yi si ginnaaw 2 yoon ba 3 yoon yaa ngi jéggi frontière di dem ba Mauritanie ay junni nit di la fa wër nga amee xam-xam macha allah di dimbali yenn doomu aadama yi tey ku bëggoon jokkoo ak yow nu muy def. non tey non bàyyil ma leb boobu xam nga tey damaa dugg. non dafa am solo parce que am na ñu nekk si live bi naan alhamdulilah xaasa ngi nan laa mën a def rek. pour waaw parce que c'est normal ma dugg. xam nga li maanaam li ci sa xol opportunité la parce que man xam nga Kaliphone ay nitam ñu koy seetaan sama ay nit ñoo ne alhamdulilah Kali andi lañu xaas bi ñu doon wër tey ku bëgg jox ko xaas nan lay def joxe numéro téléphone boo xam ne bu wootee dina jox ko xaas jox ko ndeysaan bilaay Kali xam nga tax ma ñaan la boobu maa la ko ñaan laajoo ma ko yëgoo fi pour publicité barki yonent bi yaa fi yëg li nga contribuer dafa am solo mais man alaaj xaas Kaliphone xam nga bu dul dara yow sama xaaral tuuti daawaati jéeg xaru tabaski yaa ma ko may soxlaw da rey nit daawaati jéeg waaw non ren tabaski daaw yaa ma woo ba ma ñëw nga ne ma Kaliphone may naa la xar ma déplacé wu xar bi nga may xejut si oto te ba ma ñëwee ab baas nga def xar yu mel noonu ëpp na 100 xar ku ñëw nga ne am ma may la xar kon yow soxla woo fukki dërëm Kaliphone wala téeméeri Momadou mais yàlla suñu borom am na lum la kàttanale am na lum la dimbali nga si dimbali jaam ñi tey bëgg naa nga joxe numéro bi nga xam ne ku bëgg a jot Ablaye Diop xaas pour si wàllu ñaan ak wàllu dimbali ko numéro bi jox ko waxal 77 gars yi bind leen waaw kon digal la rek ma def ko kon amul problème te di baalu ak ñëpp Kali avant tout damay baalu ak defoo dara sumbulu xam naa moo nekk sa wet rek naan tëddil jot na guddee non mu ngi may attaayal waa bàyyilu après ma déglu amul problème man kay maa ngi naan attaayal moom sumbulu bàyyil Ablaye Diop xaas buy yegg si live bi nga ne ko wàccal ñëwal ñu nelaw ak ñëwal ñu tëdd jeex na kon maa ngi déglu ok amul problème ok waaw 711 24 39 mooy sama numéro kan yow 77 711 24 39 77 711 24 39 bu dee diaspora nga nekk da ngay def 00 221 numéro bi am na WhatsApp nga jokkoo ak Ablaye Diop xaas xëy na am na loo ko bëgg a laaj wala loo ko bëgg a leerlu dina la ko leeral man aw ma xam-xam mais yàlla dogal na ni sa xam-xam yow kenn dootu ko werante te gis naa ni yàlla rek ngay wax ak yonent bi donc loolu dañ ciy ànd am na solo bu la neexee nga des tëj sa micro dinañ ñëwaat si yow soxla nañ la le temps sumbulu di la xelil ataaya bi ñu ngi koy nuyu suñu jigéen boobu ba ma ñëwee sa kër ñëwaat ay reer yi saf la may defaral chargé ma boisson yoo xamante ne yaa ma gën a xaw léegi colonel yaa waroon jël mais dañ ko bëgg def colonel Kaliphone dinañ la simbi de non Ablaye Diop xaas dafa baax day jékki-jékki woo ma ne ma Kaliphone foo nekk maa ngi taal sama tuma ñëw ñu dem restaurant mais Diop rek la sant dafa baax Diop mais Diop rek la sant Diop rek la sant lekk rek lay def Diop rek la sant lekk rek lay def Diop rek la sant foo nekk ma ne ko maa ngi sama koñ mu ne ma maa ngi taal sama oto jël si la ñu dem bu ma ñëwee mu dugal ma si 4x4 am bu yanj boobu mel ni limousine waaw climatiseur bi di ma neex mu yóbbu ma restaurant jëndal ma lu neex ñuy waxtaan loolu tey jii wax dëgg fa yàlla baax rek moo am solo wax dëgg fa yàlla ku def lu baax ñu wax ko